dal leen ak jàmm di ko yéen di gën a fës ci ëttu yéenekaay yi tey àllarba ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai atum 2024 yéenekaay yi xëyandoo wax ci ay sujet yu wuute buñ li ko dalee ci wàññi njëgu dund gi jaare ko ci wàllu transport waaye itam ci diggante France ak Sénégal jëlal yéenekaay bii di Sud Quotidien mu mel ni rek li jëm ci wàllu wàññi ko dund gi ay fan yu néew daañ ci gis ay coppite bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu jëwriñ bi ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi di Serigne Gueye Diop yéenekaay bii di Sud Quotidien di dikkaat ci ay kàddoom yu mu doon yëkkati démb di xamle ni fay ak ay fan yu néew wala ay ayubés daañu nemmeeku bu baax ay coppite jëm ci njëg yi nga xamante ni moom la ñuy faral di dundee fii ci Sénégal naka noonu yéenekaay bii di Le Soleil daal di dellusiwaat ci ay kàddoom di xamle ni rek kii di Serigne Gueye Diop mi ngi xamle ni njëgu dund gi dana wàññeeku lu yàggul dara jëwriñ bi ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi doon yëkkati yooyu le kàddu ni ki démb ca bañuy amal bés bi ñu jagleel wàllu météorologie fii ci Sénégal ci lu jëm ci wàllu wàññi dund gi ba tey yéenekaay bii di Walf Quotidien di xamle ni rek lu toll si 1 million ci ay tonu ceeb daañu ko jéggaani at bu jot fii ci Sénégal mu toll si 200 milliards yu muy dikkee koppar gi tax ba yéenekaay bii di Walf Quotidien dénk ay kàddoom kii di opérateur économique bii di Moustapha Tall muy xamle ni faaw rek ñu daal di bay dundee ngir rek ñu mën a wàññi li nga xamante ni moom moo di njëgu ceeb bi fii ci Sénégal benn ayubés ginnaaw ba bus bii di BRT commencé daw ak léegi yéenekaay bii di Le Soleil def ci ab gëstu bu yaa di xamle ni 4 junniy doomu aadama jot nañ cee yéeg ci fàttali ñu ngi daloo woon boobile bus BRT niki fukki fan ak juróom ci weeru mai di àllarba bi weesu waaye mu mel ni ñi yeewoo fii ci diwaanu Ndakaaru mu mel ni lile lu leen neex la ndaxte 4 junniy doomu aadama jot nañ koo yéeg ngir daal di wutali ci diggante Géejawaay jàpp Petersen yéenekaay bii di Enquête wax ci leneen moo di ci diggante Dakar ak Paris mu mel ni seen diggante ay coppitiku dina ci am tax ba yéenekaay bi def ci xëtam bu njëkk un tournant décisif li ko waral moom moo di opposant bu Emmanuel Macron di Mélenchon mi ñëwoon fii ci Sénégal rax ci dolli Ousmane Sonko mi yëkkati ay kàddu teg ci kaw Emmanuel Macron lii rek moo moytuwul dina indi ay coppite ci diggante Sénégal ak réewum France rax ci dolli kii di Ousmane Sonko waxoon ni moom dana dem seeti ñi nga xamante ni ñoom ñoo di association État du Sahel nga xamante ni réewum Burkina Faso la daal di lëkkale Mali ak Niger ñu jeexalee ak yéenekaay bii di Bës Bi Le Jour moom mu daal di xëy wax ci bés bi ñu jagleel wàllu tee ci àdduna wërngal këpp ñu doon ko màggal niki démb 20 fan ak benn ci weeru mai te ñu gën koo xam ci ataaya di ab boisson boo xamante ni mu nga bàyyeekoo ca Chine jóge ci garab bi ñu naan teyee waaye fii ci Sénégal nekk fanweer ak ñeenteelu réew bu ëpp li nga xamante ni moom lay mooy jéggaani boobile tee ñu gën koo xam ci ataaya yéenekaay bi di dellu si njëriñ gi mu am fii ci Sénégal bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour di xamle ni rek ataaya am na solo bu baax ci réewum Sénégal ndaxte dana boole ay famille ay xarit waaye itam ci wetu baraada bi la ñuy faral di waxtaanee lu ci ëpp ku gën a ndaw ci famille bi moom moo koy togg xellil mag ñi yéenekaay bi di dellu si ana naka la mbir ya de demee waaw nee na da ngay jël warga baxal yokk ci suukar laal ci tuuti naana ba na ko bu la neexee sax def ca xorom polle laal lëwal bu fort 2e day yam 3e day saf sàpp ak suukar wala sax nga def 4e nag daal di tarxiis mbokk yi ngeen naan mu rees ak jàmm man moom daw naa ba ëllëg incha allah